bébé Kiné yaa ngi laal woy ma li ma bëgg ñu waxtaanee ko xam nga lu tax may indi la fi mooy kaawu Papis sama rakk bi mooy suñu caat malheureusement bi ngay ñëw fekk na sama yaay jël ko yóbbu ko Fatick sama kër bàjjan yi sa Diouf sama yaay dafa yàq Papis ba jàpp ne lépp lu neex Papis rek daf ko war a neex te ginnaaw moom bu fi nekkatul man maa fi war a nekk kon il faut ma jubbanti xale yépp teg leen ci yoon moo tax ma indi la fi te góor bu gisee ki mu bëgg dina changer te xam naa ne bu la gisee du la bañ mais comme nekk fi lu mu yàgg-yàgg dina ñëwaat dina la fekk fii beneen bi mooy kaawu Ibrahima mooy sama rakk góor ki topp ci man mooy ki ñu fi fekk rek bi ngay ñëw moo gën a bëgg jigéen ci àddina mën naa doxal lum la mënti wax ne ko Papis laa nopp damaa galant damaa jantal ne ko Papis laa nopp xam naa dina ñëw ci man bu boobaa nag bu ñëwee ci man bu sësee ba yegsi ci man dinaa ko lijjanti beneen bi topp nag mooy sama kaalu yaay sama yaay moom nii la ko yàlla bindee day wax rek ñun mënuñu ci dara bu yeboo moom nga sàlloo muñ non pour sa mère t'inquiète am problème sama gars yi lay doon. d'accord léegi dama bëgg pour nga dem jël ci waañ bi am na bisaab bu weex nga defaral ma ko dégg nga am. ok d'accord ok. voilà bu ci def benn produit unique noonu rek. d'accord dégg nga. ok ok gisoo sama beneen portable. ah ok mi ngi nii. Kiné Kiné. oui. pardon waay. Kiné. waaw. toogal kay toog. toogal. mais ni nga sol. ah bon merci. dafa aare quoi. Badou. macha allah. merci. mais maa yaa ngi ci koor gi. waaw maa ngi ci góor gi de. waaw. waaw. nga leer quoi sa kanam bi macha allah. bàyyi tooñ. non macha allah. yeah. ah merci beaucoup. Kiné. yow seetlu ko daal. dara comme lan. amul dara looy bàyyi xel sama diggante gi. Ibrahima daal yaa neex la waaye bàyyi si xel sama diggante man ak yow. Kiné dama laa nopp. pardon. dama laa nopp. muy sama ndey. Ibrahima neexul ba neexul mais dangaa neex. non xoolal réaction bi laa doon xaar nga kontaan xam naa ne da lay neex. ndeysaan mais malheureusement man na fi dafa maa tànnal ba pare may bëgganteel. non yow na fi képp kum la mënta tànnal man lay doon ndax maay secrétaire maay bras droit maay waayam. Badou. bien sûr que oui. mais du yow Papis la. Papis. waaw. ban Papis borom lel. non non Papis sama rak man. Papis sa rakk caat. mais Papis yow yaa ko man loolu mënul nekk. mais l'amour n'a pas d'âge. non attends yow da nga nopp Papis yow. oui Papis dama ko nopp tellement. non mënoo sax comprendre. mu bëgg. Kiné yow da ngay weer. muy weer ci la. yow man nekk fi nga naa may dama nopp Papis. mais man sama xol da wax dëgg fa ne yàlla fi dafa ma tànnal Papis te dama nopp Papis dama. xoolal wuy ma xoolal wuy ma yow léegi xoolal dama nekkatul fii te di neexal danga may nopp force ba am génn kër loolu kese la nag. nobel sa force la léegi. par force nga may nopp maa nga génn kër gi. Ibrahima kon yow waxagoo sa soxla. fii maa fi ne. yaa fi nekk. waaw loolu dina la leer ba na fi ñëw. danga may nopp force yow wala nga génn kër gi. yow da ngay du mën a sax neexal nopp force. nopp bi force la. wala Papis na fi daf may na fekk may xeex na. damay xeex. xeex yow lan laa la xeexe ana xeex yow la xeex du ma doon dóor bi ana xeex ana xeex. daf man. ok léegi da ngay xeex. reetaan xoolal foo ma de waa foo ma yow lan la léegi foo ma yaakaar la sama yaakaar naa. te taw ma ak meer dara na fi man ni ma la def man tippoo la ba ñëpp xam ko
amoo leen loo def loolu di ma xeex. waaw mais Ibou yow sànq léegi yaa ngi wax baatu xeex mais dafa ne da nga sérieux ci li ngay wax. non si dama sérieux. léegi lan la. na fi yow nag nga mën a jëlee yow Kiné di ko may Papis te man ma nekk fi. mais Kiné moom moo nopp Papis. Kiné moom moo wax moom moo nopp Papis. waaw Kiné moo gis photo Papis nopp ko. kon de yéen ñaar def ngeen faux rapport. ah moom ci boppam moo ne ma yow yaa ko may Papis. waa léegi man dama bëgg man mu jubbanti Papis moo tax ma may ko Ibou. na fi loolu daa wóor jubbanti bu demee ba nopp ko ci nag man damaa nopp Kiné. d'accord léegi man dama fi indi Kiné ngir mu redresser ma ki nga xam ne moom mooy Papis parce que góor bu gisee ki mu nopp dina changer te Papis bu continuer nii du baax moo tax ma ne Aïda Samb mu jox ma bébé Kiné mu ñëw fi Papis mën a changer. yow daal loolu nga choisir def. mais Kiné moom sax xam nga dama ko fi indi woon pour mu changer ma Papis mais nag dafa gis Papis far yàlla nopp ko. parce que yaa ngi ci posé parce que wóorul nag nga koy noppaloo mu far nopp ko. léegi man xoolu jàmbur laay forcé ne ko na nopp keneen par la force. mais Kiné man la waroon nopp parce que man maa ko nopp parce que man maay jant bër bi man maay sa waay di sa bras droit di def lépp ndax yow. ah yow daal da ngaa bëgg a nekk chef de quartier dëmm moom nit ñi moom nag yi lu la ci neex lekk loolu amul fii. baax na waaye affaire de buumu jaam yi mooy lan. yow mën nga ma xeex tey. fii ku nekk am nga sa liberté ah ku nekk am nga sa choix def lu la neex. ok baax jàppal ma ak yow à part d'aujourd'hui c'est la guerre. d'accord xam nga yàlla dogal tey da ngaa woor te man wóoruma. oye. waaw. anyway nañ dem. d'accord. Ibou tey mën nga ma fayal yow. kaay ma xamal la leen attaqué nga mbër moo xam ne day songu day koñe te bu la jàppee dana lay dóor sàndañ ba pare ne la tell ci suuf. baax na. doo xam nga ki nga bàkk yow xam nga kan mooy Nafi yow bu baax yow. man sew 10 laa. ah ok. waaw waa léegi xam nga lu ma la bëgg a wax à part de heure ndogu sama nekk bëggatuma la fee gis. allez dégage. baax na. mën nga ma fayal yi tey. yow lépp maa la koy jaral toj yi am. Ibou génnal sama néeg. baax na. dama lay génnal gonde génne sama néeg. baax na. taxawal. daw tàkk dama lay génnal gonde bu ndaw. ñaw. waaw. ba koor gi commencé léegi maa ngi nekkoon ci fay kër gi courant bi man nag yooyu mu seeyoon location bi bébé kii nag jox sama yoon loolu 200 000 la léegi da nga may yónnee le Papis 50 000 des 150 000 125 000 moom mooy si suukar koor 25 000 bébé kii ne ñu soog a ñëw nga ànd ak moom ci marché bi xoolal ko ay parfum yenn yu ñu mën a jënd nga ñaanal ma nag balaa déwén yàlla yokk na ba ma lay jox billet Makka. yow de xam nga ne yow mbéy mi si jaww Kumba Seen dañ bëri Fatou Birame la te yàlla xam nga dama la tagg nag ci sa côté ci sama wàllu baay nag laa lay tagg. waaw. boo taggee sa bopp ci wàllu baay ma tagg sama bopp man tamit ci yàlla Kumba Fall Ndiaye gaw la bi des gàddaay ba si ma bëgg a jaay. Samba Xoyal Fatma Ndiaye xarum law bi nee na jaam dem ba gëm dem ba góor. loolu neex Sadio Ndiaye sa baay waaye Eumeu Sène sa baay. Samba Xoyal waaye nag ba loolu jàllee lii nga ma jox dama lay ñaanal nga jox ba yëpp. amiin. ndax mënoon ko yor nag sa biirum saak la li wëndee doo mën waaye doo ko def. xalaatuma ko. waaw xam nga ne am nga ay rak xam nga ne am nga ndey xam nga ne tamit yaay sama taaw fayum location rek dafa doy ak ndox ak courant ak lekk ak naan dafa metti rawatina ngay jot xaalis kon ñu jox moom macha allah dama lay ñaanal balaa déwén nag nga toogee ci sa kër incha allah yàlla mën na ko def yàlla na ko def ci barke weeru koor gi. amiin Mbaye. waa di sama xarit ma defal xarit ma bees defal la ci balaa doon. yaay foo ma defal bëgg naa Mbaye. Ibrahima fu ma la defal dugal wuti ci palaat mbaa nga xam nooy def. man suur naa. ok. ah suur. waaw. Papis rek ci géej dafa doy sëkk wala da ngaa bëgg a jël relève bi da ngaa bëgg a jël relève bi rek laay laaj ndax déet. mais amul droit suur non. xoolal sama yoon ñëw ci droit gis nga boo ko géddee tey
waat naa ko li may bëgg a waat dootoo ndog wallaay ba koor gi jeex na dootoo ndog wallaay doom ba may jënd sama ndogu sama bopp man fekkee dañuy joxe dépense ci kër gi di ma ko wan man du ma genre boobu. kooku sa affaire la waaw ok. sa affaire la ok yow fàtti ne defaral jox sa yaay xoolal sa ruusitu murid la may tuuma ci de. fu ko neex la koy defee ah vraiment defaral xel sa yaay kii de doomu jàmbur la yaay kii rek ay décembre sama rakk la ah kii xam na boppam ruusitu murid bu ma laal de. xoolal waaye jàmbur kii kan la bébé Kiné mi ne ku ko laal di nga xam ne Samba Jabare maamam waxuma ak yow waxuma ak yow de. Samba si waxuma ak yow. na doy xale de jox sa yaay joxal def na jox na mbay yow man waxuma ak yow. man maa bëgg yam déggoo ma de bu la tolloo nga dem wuti sa dépense s'il vous plaît lekk mën nga ko dépassé ko. fu ko neex la koy teg boo bëggee ndox moo bëgg jug jaar nii xoolal te waat naa ko ci yàlla boo génnee dootu ko fi lekk mère man waxuma ak yow. da nga xam ni ngay tontoon teg sama yaay nga xam ni ngay tontoon teg sama yaay loolu laa la wax waaye sa tànn rek bu baax de baax bu baax na boo adressé waatee sama yaay benn parole nga jot na sama yaay wax nga waxaat na sama yaay wax nga waxaat yaay waxaat ko li nga ko waxoon yaay waxaat ko li nga ko waxoon waaye boo fi génnee dootoo lekk maa koy yekkale tey lay mujj tontul parce que dafa doy sëkk tontul mère. sama yaay du sama morom na la rey ba nga dee sama yaay du sama morom na la rey ba nga dee fi ma toog duma fi sama yaay du sama morom na la rey sama yaay du sama morom na la rey waxal yaay baal waxal yaay baal waxal waaye yaay baal ma. est-ce que mais jigéen dama yaakaar damaa néew doole li ngay soxla. jógal jógal waxuma ak yow. jógal dugg kaay gaawal génn gaawal defal rombal mère jéggi ma dama na nga def nii laa wax sa réew ne gi wër na àddina